Eh bien, nous avons vécu plusieurs choses en même temps. D'abord, la résistance populaire face à l'inacceptable, face à la volonté de museler le peuple. Le peuple est sorti pour montrer que la souveraineté lui appartient. Et au moment où nous étions là, il y a eu des provocateurs qui ont jeté des cailloux pour permettre aux policiers de nous charger. Alors que tous les leaders étaient sur cette place. Ils nous ont chargés et c'est de la provocation. Au moment où je vous parle, un de mes militants, Biram Faye, a été lâchement blessé par un colonel du GMI. Et ça, nous l'avons identifié. Nous poursuivrons devant la justice cette agression inqualifiable. Donc, au moment où nous parlons, nous sommes encore là pour effectivement dire non et pour, avec toutes les populations, refuser. waaw li ñu gis tey mooy wane ne peuple bi jëlaat na boppam gis nañu volonté manifeste bu nguur gi pour jéem a manipuler ak gaañ population yi ñoom ñoo wax démb ne nit ñi mën nañ manifester bi loolu yëpp c'était pour concentrer ñëpp fii bu ko defee police mën a agir loolu nag ñoom dañu provoqué ñëpp gis nañu provocation bi ñu def leader yëpp a ngi taxaw ñu attaqué leen dal seen kaw loolu jaay doole la waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw te dinañ taxaw bu loi bi jàllee dinañ continuer chaque jour xeex ko woo population yëpp ku ne fa nga ne nga combattre ko jusqu'au bout moom kay duñu ko nangu. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Sall yow laay waxal benn nit jarul lii ñuy taal dëkk bi nii comme ça ñun xoolal dañu nekk suñu biir kër yi xam nga sànniwuñu xeer man je suis un vrai Dakarois man yow laa àndal mais lii teguwul si yoon Macky Sall laay waxal moo jël conséquences yi yow yaa ngi jàpp nit ki nga ne benn avocat am du dugg benn nit jarul lii comprendre benn nit moo warul jar lii comment coow li mooy ñu bàyyi Sonko nit ñi nekk si seen jàmm. di dem Abu kaay Abu yaa ngi jooy di dem Abu ngi jooy di dem Abu lan la Abu lan la moo la jooyloo lan la moo la jooyloo lan moo la jooyloo Abu lan moo feesal sa xol Abu li dafa jooyloo ko suñu ay rakk ñoo fi nekk suñu ay mag ñoo fi nekk suñu ay càmmin ñoo fi nekk Sénégal benn bopp la kenn waru ko xar ñaar on ko tëdd dafay jooy parce que li dafay ñaaw lu tollox ñetti fan a ngi nii ñu ngi jàmmaarloo ak xale yi alors xolam moo fees